lan moo tax xale yi mag ñi waxee ñu tontu leen rek ñu ne xale bi dafa réew man réew ma de dafa fekk ni man boo ma waxee loo ma warta wax rek ma lay tontu du ma wan baat am na xale yoo xamante ne seen papa ak seen yaay bu ñu divorcé ku bëgg a ñëw takk seen yaay rek sëy yu bari la ñuy tas man bokkal ma xale yooyu daa am fu ñu jaar ba divorcé am si dinaa xool ci kan lay duggaat waaw dinaa utal sama yaay borom kër de Salaamaaleykum Chez les Colocs. Maaleykum salaam Chez les Colocs. MONG SAMB maa ngi tudd Khadija di interpréter rôle MBONG SAMB ci Chez les Colocs. ñoom ñii MONG SAMB mooy capacoli MONG SAMB mooy capacoli bi ci kër gi lu maa ngi dégg rek mu teg ne waa foo déggee ne ñu ne xale bi dafa mbong mooy xale bi nga xamante ne fa muus am xel di naxaate di leen suuf si suuf ak muus nga ne mook sa yaay ay lan lañu ay mag ak rak tonton GONZALES nekk jëkkëru mbaajo ba pare di ñëw di doxaan di iri sa yaay Sénégal bi xam nga lan mooy seen différence ak tubaab bi parce que ñoom doomu tubaab bi ñoom dañuy bëgg seen doom yi loo leen wax rek ñoom ñu tontu waaye fii Sénégal fii loo wax rek sa yaay na la noppi tëj sa làmmiñ xale bu ay mag di wax day tëj làmmiñ loolu baaxul day tëj xelu xale dañ ko war a bàyyi muy exprimer wu parce que xale mooy dooni mag ëllëg waaye lu mu exprimer wu waru wax lu ëpp waxee lu ëpp rek ñaf ko lan moo tax góor ñi di takk ay benn jabar ñaari jabar du laay duudu ak laay ñoom ñaar man rek la ñuy waatee sama ñaari lakkal yooyu lu ñu teg rek ma teggi ko di dugg suñu appartement comme nu mu la neexee di génn day dakk tey sa réewante bi dina jeex. gis nga yéen ñaa ñii nag yéen a may bëgg a neex yéen ñu luwe leen fii ngeen am ni ngeen duggaat sama appartement. yow boy sang xaw ma looy ndur Karaba la sorcière di. yow xaw ma looy mel ni kiriku nii ba ma. yow réew nga de. man damay am ay moyen kay mais xam naa anglais bi rek laay far di wàcce waaye sama yaay daf may contrôler ak kër ga man mi MBONG SAMB di doomu xëri man dama muus je suis très intelligente et rusée man rek MBONG SAMB je suis très provocatrice ak sama âge rek man dama mature. xanaa tonton GONZALES ngay xalaat comme que suñu appartement ak ñoom tonton GONZALES seen appartement comme que ñun ñoo jàkkaarloo su ma wéetee foofu laay dem ñoom duudu ak laay ñooñ fa su ma wéetee man mii foofu laay dem te ku fa déconné rek ma teg la ci yoon. ba nga tasee ak sam papa ba tey nanguwoo jëlaat beneen góor lu tax loolu. waa la moo tax xale warta tànnal yaayam borom kër am na xale yoo xamante ne seen papa ak seen yaay bu ñu divorcé ku bëgg a ñëw takk seen yaay rek dañuy nekk foofu na man patati patata di def ay affaire n'importe quoi man bokkal ma xale yooyu ku bëgg a takk sama yaay dama lay teg ci code nga teg ko waaye boo melee ni Doucouré kenn koo xamante ne moom chaque jour rek benn yére ngay sol benn caaya benn costume ba pare nag bëgg a nof sama yaay loolu moom duma ko nangu fenn loolu man maa ko dul nangu gis nga yow li ma la xamal sama yaay dinaa ko utal borom kër kaay comme que moom ak sama papa am na lu ñu jot a dund daa am fu ñu jaar ba divorcé am si dinaa xool ci kan lay duggaat sabu ma de doon xale du la tax a war a xam lu baax ndaxte fii Sénégal sëy yu bari day tas waaye ñun xale yi ñooy payer les pots kase sëy bu tas baaxul te day lor man bëgguma sama yaay toog noonu kase te du am jëkkër ndaxte siiru maani dañoo bari ci dëkk bi man daal bu ma sañoon daal mu nekk sam papa doon nañ ma assister bu baax ci tournage bi lu ma def lu nekkul nii rek ñuy wëlbati ko su ma jàddee ñu jubalal ma waaw tournage Chez les Colocs bii yàkkaluma benn yoon sama jàng dañ doon envoyé scénario bi sama yaay moom ak sam papa comme que sama yaay comédienne la sam papa comédien la loolu nag moom la ñuy jël sama scénario di ko envoyé sama yaay wala sam papa ñu nekk kër ga travailler ci rôle bi pour tournage yi nag jour yi ma doon jàng rek laay dem su ma paree ma daal ñibbisiwaat duma mën a lii bàyyi sama jàng di dem di tourner ji tonton GONZALES moom dama koo estimer comme nu mu doon assister sama yaay. mais man maa gisul góor bu ma doy bu may sëyal gisuma ko ah. yaay boo peesee ba te nga xool di nga gis ay góor ndaxte fii Sénégal bi ay góor yu baax bari nañ fi.
xale moom bu gisee góor di toppatoo yaayam du bëgg lenn rek lu dul kooku doon papaam ndaxte góor moom dafa war a suturaal jigéen teral ko maa ngi nag gërëm sama yaay ak sama papa di leen sant bu baax ndaxte sonn nañ ci ñu si man waaye nag fàttew ma benn yoon at kot sa Pikine ñoom tontoo laytu sama moroom yi na ngeen seetaan Chez les Colocs ndaxte am na lu bari lu ci am na jàngale yeneen ak yeneen waaye bu ngeen seetaanee di ngeen gisal seen Salaam alaikum.